Production présente. neexul nag li réew mi namoon nag Gaston Production def nag yow daal li nga ñàkk ci law te loolu bëri waaye bu ñu bëri gars yi xam ne ay ca gannaaw ma sant yàlla di sant Seydina Mohamed Salay Sa sant sang yi sant si Abdoulaye Wade rawatina monsieur le président Macky Sall waaye rawatina góor yi xam nga Gaston bi bu nga tuddee góor 2006 la at boo damaa dégg juróom-ñaari victoire ñu demee lu ba 4e combat kon turu góor dafa yàgg nekk sama dafa gëm ko ba mu du jaral la koor te bu ma neexoon tey li am comme li may wax moom dafa jóg pour jàppale monsieur le président Macky Sall ak énergie boobu Macky Sall di wax vraiment mu koy doxal te bu ma neexoon tey dinañ ne yow moom mooy loolu quoi ngay defal loolu Macky nag c'est le mbir ay ñoom boobu ëmb seen ñu ñëpp ñu fekkee ñaareel ñu Macky xam nañu say ay ñoom doog ñoos jàpp ñaamburoon Macky di doxal affaire xam la maa ngi sant waa as mais dama am ay samay publicité yoo xam ne Gaston fu ko liggéey ñoom comme lu ko defee as doom rek dikku man ak waa Guèye ak transport ndax comme doomu réew mi la yow bëgg nga seetlu leen ñoom ñu non damay wax quoi dafa ne doomu réew mi la wala dafay liggéey comme ñoom ay société lu jot te monsieur le président Macky Sall énergie boobu lay wax ak sponsor yi ñuy soxla kon donc ñoom ñu mën a gëm boobu ñee nga koy jël maa ngi taw seen publicité am naa droit jàppale ko rek neewal dama bëgg nga dem waxtaan ak ñoom ñu indi islam yaa ma ko daal kon donc maa ngi si remercier bu baax a baax man kat itam liggéey bi yàlla réussir ñoom boobu jéem yàlla may jàmm ëmb tam yàlla may jàmm waaye ëmb seen barke bi ma fekk géej ma la jox barke Seydina Mohamed mu teg ma loo xam ne nii ba ma woowee sama benn xaritu gendarme ba ma xëyee woo sama benn xaritu gendarme ma ne ko dama bëgg wutal ma gilet bi ma yaa gilet boobu foo ko déggee ma tudd ëmb seen ma am benn gilet boo xam ne ba ma ko solee ba ma yëgee ci 60 kilos laa nekk 80 kilos laa barke après que ba sant ma loolu nag tey boo demee maïs ba dugub Cosma Camara jënd benn gilet ma ne ko comme ëmb ay petax dugal si gilet man tamit su may def comme sama kër maa koy service di ay matériel di may jël samay biir di jox samay biir si 5 kilos 10 kilos yi dugal si poche yi wax nga xam ne boo yëg di moo tax booy nag am na problème juré xam nga keroog kat am na maa daal nga mer ma ñëpp mer ma ndax koo wax ñoo yaa ko bay waroon dalal loolu demee na ko xam mënoo nekk ci sañ suuf ngay am nag moo tax booy teg naa ko sañ-sañ boo xam mënu maa wax sax teg naa ko benn sañ-sañ boo xam ne ak bi nee për comme lu sooy bëree keroog ko mbaam moo waaye toog rek si tànk yi dégg nga xanaa esat bi mu yaawoon suuf attaqué ma attaqué mais à part ça moom góor su ma toog si tànk yi doo ñëw nag boo ñëwee nga yaaw kuur parce que su ma defee sa kaw su ma la ko rek kenn waxatu ko kon damaa ne si ñaan yàlla bon lamb ji yàlla ngi si jàmm sam te nag trophée bi dama bëgg nga yóbbu ma ko rek joxal ma ko Cheikh Sarr trophée ba ma yàgg defal sama carrière coupe ma kat sama coupe dama leen ko trophée ñu ngi wax Cheikh Sarr bi drapeau Cheikh Sarr waaw ndaxte moom du ko fee liggéey kon dañ koy def drapeau Cheikh Sarr ak Alima Dior jeex na bëgg sama toog fii ne yéen bu ñu leen fay nag YouTube yéen bagage yi lépp yéen si seen affaire loolu kon man tamit am naa droit tamit ma waxaale leen yéen tamit nag ndaxte doo tuddee ne fa jar monsieur le ministre Matar Ba la nga wax si moom dafa rek xam nga suñu lion yi man sama xol dafa nar keroog wax na moo baaxu ko mënu sax kon mënu ma di faral di wax quoi mais que bu sañ bëree sañ maa ne jàpp coupe bi ba ma fóonee coupe bi ree jàpp ma xam lii ma àdduna waaw te keroog bu ngeen pare ñëpp maa ngi biir pour di mën a dugg voilà la fekk keroog parce que sœur amit da nga jaay xaalis bu dem yaa teel kon bu ngeen bu leen neex ne yow ni pas bi boo def wala ko yooyu foofu toll na loolu yow ay say ñaar tey ci biir wax nañu maa jàppale bu baax a baax ak président ay say sabsa trois sëñ Diagne waa Bour waa Pikine waa ay Yaw Dial Ousmane Koma maa ko sant bu baax xam nga ay ñoom côté booy maa ngi sant di sant moom sama suufee apprenti ba su ma jaaxlee ci sama mbokk sama yi ko doon sant yàlla quoi yow ma dama ñaanal Sénégal am jàmm li ñooy itam yàlla yokk xëy na wërsëg seen na xam
Boy Niang nañ bàyyi ba bés bu incha allah. waaw yaa yëpp. ndeysaan waaw waaw cay lool waaye jërëjëf waay Pape Seck yow Diall lambalan na moom et na nga waaw na nga fexe